Basiru xam nga lu ma bëgg nga taxaw xaar ma la Basiru yow laa waxal yow sa njaalaa buntu yow li nga nekkee dañ la cee bàyyi Basiru yow barki dem nga ni def bu ne weng ñu ne déet waaye nga xëy def sa maxi bi deuxièmement bi nga teg ci ay temps waaw kay waay waa kër gi daal nawloo woo leen loxo sax buñ la ko joxe nga bañ continue naan père jaajëf waay Basiru xam nga lan laa lay xamal kër gi bu la arrangé tul nga génn ca biti te bu la arrangé tul util nekk dégg nga li ma wax Bas doo dugg yow mën naa wax 24 heures sur 24 rek nga bëgg a dugg sa biir néeg doo ma tontu yomb na de Bas xam nga lu ma lay xamal nga tontu ma laa la wax yow mën naa taxaw fii wax ak yow 24 heures sur 24 nga bëgg a wut ni warañ dugg sa biir néeg wala laa lay xamal nga dindi sa lii te wax ak man. Cissé. non yaa ngi ci xarit. waaw gis nga ko de. maa ngi ci xarit. maa ñëw dugg entraînement. da ngay ñëw dem. bëgg a dugg entraînement. Cissé. waaw. bu leen dëkk bi fi mu toll nii métti na waaye nañ muñ. dañu muñ nag parce que bu ñu xasee ba ne kenn ku ci nekk na nga toog sa kër. nekkul na loo xamante ne coobare kii la état boo gisee mu digal ñu lii suñu wér gu yoon la ci bëgg. lu leer dëgg la. parce que lii ne papa waaw dëkk bi metti na ko waaw. yaay dara umpale ni ñaari fan a ngi dóoriwul xam nga lu ko waral. waaw xam naa fu ma dóoree de mais tali bi pour nga dem ak ñëw bi mooy métti. maanaam moo tax dóoriwu ma. wax nga dëgg wax nga dëgg. ni mu demee. gis nga Cissé oto yi tamit boo gisee état jël ci loolu xamal ne kaaraange la bëgg ndax feebar bi gis nga yow ni muy wàlle kenn mënu koo gis te yow boo duggee ci oto duy ko ba mu fees kenn mën na ko ci am wàll ñëpp. wala doo dugg sa biir ne waaw Basiru. moo tax ñu wàññi nit ñi moo tax dem ba digg bi xaw a jafe waaye mu ne léeg-léeg mu jeex incha allahu rabbi. dëgg la mu ne léeg-léeg mu jeex. mais yaa ngi ci xarit. waaw maa ngi ñëw dugg entraînement. da nga ñëw dem. waaw dama bëgg a dem Cissé yow war nga am combat de yow war nga am combat de cey. waaw kay bàyyi waaw kay dóor la rek moo la dese woon waaye lii du ma ko bàyyi mu sedd kii du ma ko bàyyi nii sëñ Ndiaye laa koy wax yi kii Ndiaye billaay sëñ Ndiaye waaw xoolal kii laa bëgg nga wax ak moom kan la si. Bas mënatuma kaa supporter Bas war naa takk mag sam yi ma koy laaj lu muy jariñ ak sol yi gaaw yi kenn xamul mel na ñun dañoo seexlu amul lu Bas di def moo wax 24 heures sur 24 mu ni commet dugg ci biir néegam Bas war na maa def loolu man duma moromam na nga wax ak moom gis nga nag yow suma yow man dama am lu ma jaaxal ci yow kon li rajo yi wax journal yi yeeg télévision yi yëpp di wax munoo fexe ba xam lu war a Bas def loolu. lan moo tax sëñ Ndiaye man lijjantiwuma loolu. muskal la fu toll yow. pourquoi pas man may wax du ma tontu laa la wax. Bas sax moo yey wax la ko. fekkee man ak man dong. xam lu waral loolu. moom ngay faral moom laay faral kay. foofu nga féete. foofu laa féete kay. baax na Ndiaye nekkal foofu rek. boole sa xarit ñuy njaaloo rek. barki yonent bi Ndiaye yow. billahi bu la yàlla jàppee nekkal fii di njaaloo loo xar yi rek moo tax moo tax loo ci gis sa xar bu juddu dee bu juddu rek daal di dee waaw ndax ni ngi leen di boolee moo dul secret waaye baax na Soumaré bu ma lay waay Soumaré. Ndiaye man pare naa ci yow de ko kalaame. waay Soumaré. billaay muskalaf bu tooy nii mun ta fexe ba xam li daw ci dëkk bi billaay man Soumaré jaaxal na